laamu jooju ma ci ñaan yàlla mooy deret ji laa fu ne mu fay jógee. deret bi fu ne. waaw fu ne R4 xar fa ñuy dem di fay ji di ñëw. bu dee moom mën na koo dékku. attention day bañ ni jàpp ko benn jàpp mu tëdd. mu yomb kenn du ko jàpp benn jàpp. loolu laay bañ lu ko Ada Fass jàpp ko mu tëdd. non loolu da doon. daa nuyoo rek. loolu. daa dugg ci kër gi rek. bi koñam laa ko fekk daan ko. Baye May Njaay menn borom leel bi. Baye May Njaay mi leel. borom góos duraat bi tamit. non góos duraat fan. asalaamaaleykum ak Sénégal asalaamaaleykum ak àdduna asalaamaaleykum ñuy suivre à travers Baol TV maa ngi nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu si ëppatoo yal na yàlla fekk seen bopp di ñaanal caafeeti ginnaaw yàlla nañ caafeete kanam di ñaanal way daw lii képp gën àdduna yàlla na la yàlla yërëm xaaral la àjjana di wax gars yi képp ku am programme bu mu mënta doon xew mariage gàmmu bëgg filmer wala ay photo incha allah jokkoo ak ñun numéro bi 78 188 10 19 di wax waa jàmm gën maa ngi gis seen message mooy loolu après danaa ñëw jël si leen ngeen réponse méttuwul maa ngi toog nag champion mag bi Sa Thiès musiba bi di ko wax nag la ilaha illallah tey bi combat xam bàyyi ko nag mu nuyu mbokk internet yi mbër nuyu nañu waaw boole ñu ngi lay fay di nuyu assistance bi yëpp gars yi toog yëpp xam nga ay Fallou Diall Maw Assou Omril xam nga Oga Dabaak xam nga maa ngi nuyu ñëpp daal su ma limee dinaa jum di nuyu waa diaspora bu baax a baax trompeur xam nga As Ndiaye Wëz borom Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama DG ndongo transitaire di bëgg àdduna yëpp daal. mais tey dafa mel ni tey aaru kuluna bi gën de da ngaa ñàngal ba mu ñàng musiba bi. non ban kuluna boo ko waxee dañuy kii yëfi jàmbur pirate la. pirate yëfi jàmbur waaw loolu bëgg ñoo pirate ñun soxla woon seen dara. non. musiba bi rek lay doon. musiba bi rek. non non demee mais coow la instant yii noonu lañ ko dundee instant yii coow li jib na de. non ñun ak ñooñu mënuñu nekk coow quoi loolu mënul nekk coow man maa wax dama koy classico man dama koy bàyyi xam naa mënul nekk classico na classico yaakaar naa lu métti la derby lay doon te ñun ak ñooñu mënuñoo nekk derby. ay dër bu tàng jëboo ngi fa. ñooñu mënuñoo nekk derby ndax ñooñu mënuñu ñëw daan mbëru jàmm nga mënul daan mbëru yëmbal. est-ce que baa ngi fa des de. bàyyi ba nga moom dégg naa ko muy sàcc sama wax naa classico man maa wax damay classico bàyyiwaat naa ko ñun classico wul. mais xanaa da ngaa dem ba si biir nag nga commencé gis yu la jaaxal wala tamit yaa dem ba ñemeetoo moo tax nga bëgg faa génn. non bañ a ñemeetoo man nee naa la foofu ñetti adversaire laa fay bëreel muy Abou Ndiassé. Kolifay 2 ak Boulal. Abou Ndiassé Kolifay 2 Boulal. ñoom laay bëreel foofu du ma bëree benn booy. daa am lu ñu la dee si booyee wala nu mu demee noonu. non non booy daa amul ñoom nee naa la xaalis laay bëree ñoom. booy arène nationale. pas arène nationale. yëpp moo waa yëmbal bay jëlee fi naa booyee laay bëree nationale ay benn jooy loolu du ma ko bëree. Abou Ndiassé champion ñu fi daan. Abou Ndiassé gën a neex a daan Abou Ndiassé 2 victoires la am ci la am Abou Ndiassé moo gën a neex a daan. mais fu mu toll nii da ngaa tombé waa jàmm ga ñëpp suudewu essence nii nekk benn. waaw loolu ñoom loolu moo leen war dëkk boo ci dëkkee xam mënu leen a bëre da ngeen war a ànd te ñoom sax ànduñu. non ñooñu bëggante woon ñi xam rumeur yëpp mi ngi ñu dal dañu dugg fii privé jàmbur rek. mais rumeur yëpp mi ngi ñu dal ñoom bëggantewul seen biir. mais dégg rumeur ak loo xamante ne moom nga teg sa bët boo ko. non rumeur mi ngi ñu dal ñooñu bëggantewul dañuy ànd falaa mais ànd bi dëgguwul ànd bi mooy 100% yëmbal loolu mooy ànd. mais coow li naka nga ko déggee ay diggante Laurent Ndiago ak ki nga xam ne mooy Baba Diakhal. non coow la moom lu ma jël sax sori ndax comme moo waxoon waxeet moo waxoon ba pare génn di jégalu kon loolu mënuñu lu baal ko ay jullit lañ daa waxoon génn di jégaluwaat mënuñu def lu baal ko quoi bal boobu man bàyyi nañ ko mu sedd moom jégal na ko Laurent waaw. mais ginnaaw loolu balaa ñëw xuus kii semaine gi nga xam ne mooy Baye Mandiaye mu nekk Géejawaay mais gis nañ ni nu mu jëlee part ak waa jàmm gën ak Baye Mandiaye lu ma jaaxal moom moo ngi jege fi nga xamante ne mooy Géejawaay mais ba règlement de compte ngeen am ba mu jékki-jékkee tëb yëmbal def fi nga xamante ne mooy jàmm gën. non xam nga gis nga àdduna nit da ngay yaru kooku dafa du tey rek la ko def ci làmb de kooku bëri na ay mbër sax di leen saaga di saaga seen papa yi kooku moom moo war a yaru xam ba ñu bëree kenn bëriwut moom maam la. xam na kuy saagees bu ndaw wala waa Gunaas ñoom fi mu dëkk biir guy Fatou Mbaye laa ko fekk daan ko bëree xaalis. Baye Mandiaye. prix ma ko prise barke alxuraan dama ko prise fa laa ko fekk prise ko. est-ce que daanoo keneen nga jaawale instant yii. danaa ko man la loolu maa ngi koy bàyyi commentaire ci toog yi ku ko ñi ko fekkee dinañ wax dina àtte ci hôpital bi laa wax na dama lay wax ay preuve guy Fatou Mbaye ci hôpital bi koñam laa ko fekk daan ko. Baye May Njaay menn borom leel bi Baye May Njaay mi leel. borom góos duraat bi tamit. non góos duraat fan. kooku daal ku mu xeexal da nga gis bisaab de. waaye Baye May Njaay amul danger wax ma leen amul danger de moom na yaru te bàyyi ay xase nit du xase na bàyyi xase. ma gis naa fu mu toll nii combat bi gis naa ne waa jàmm gën sax Baye Mandiaye si boppam moo leen gën a fonk combat bi. moom nee naa peroog waa ji kay
dina bëgg combat bi moom nee na gaañu waa ji la. nee na ñoom bi ñu ànd du làmb. waaw dégg naa xam naa waxtaan sax ñoom ñaar ci làmb. kon waayam la am na droit far mais na far rek yem ci moom. wala bu ko naqaree ñu ñëw ñu bëree ma ak moom. yéen ñaar barke alxuraanu karim. bëri ju Baye Mandiaye attan. waaw su bëggee mu gën a ñaaw na ñëw nu bëree. bu bàyyil wax ji moom wax ji naa ko tere fi ma tere gars yi. waaw tere gars yi naa ko tere cat ba cat kenn du ñëw. ba ma ko waxee da nga kenn ku ñëw. ñun demul dine de mais kenn ñëwul ni ma gis naa fa ñoom ñun dine kenn waxuma ko ba léegi. mais géej waay te moom bu gënaalee sorti barke alxuraanu karim ma tere ko dini. Baye Mandiaye fu ma ko fekk wàcce ko comme ay morom li ma leen def. li nga wax noonu maanaam est-ce que mën nga ko. waaye li mën xam ne Baye Mandiaye nga may wax waxuma beneen adversaire mais yow Baye Mandiaye nga may wax fu mu toll nii. yow Baye Mandiaye mu daa mën nit. Baye Mandiaye nii la toll nii. wala mu jóge de en tout cas. waaw bu jógee yëmb loolu mënul ñàkk bu dee daan ak daan ñoo ànd waaw Ali Fafal la daan. kooku champion la moom li Ali def ci làmb defu ko ci làmb bu dee daan ak daan ñoo ànd mais moom laa su gaayil sorti bi billaay wallaay ma tere ko dini te nag génnaat maa ngi koy xaar noonu la demee. mais musiba daa am si loo toog fu mu toll nii wala lan la daa am si loo toog instant nii wala lu xew. non pas toog ci dara sax pas toog dara mais booy ñoo yaragul di génn it TikTok moom dafa làmb dafa neex léegi. ñëw boole TV jël la wala benn site jël la nga dagg sa yaram wax lu la neex waaw te ba pare doo génn sa koñ booy wax yëpp kenn du ci génn ñi ngi reewante boobu ba léegi mais ñun ñi nga xam li nga xam toog rek baax na tànk suuf jaan suuf yaakaar dañuy daje. looy wax nag na nga xam di leen daje suuf ci terrain bi. ci terrain bi. noonu la demee kenn du xamee dara. noonu la demee. bu fa dajee ma xam naa tamit dara du fa xew. waaw dara du xew ñoom nañu ko ne wax gi rek ban daje. TikTok la nga waxee woon TikTok lay ñëwaat tamit de preuve yi lépp fa lay ñëwaat. lu leer laa la wax. mais est-ce que loolu noo déggee déranger lu mu wax. boobu damaa bëgg ma xam moom bu dee mbër la. wala bu dee sulaar la. wala daw ko du millénaire moo wax ñu ko. booy man mosuma gis combat am xam nga ñiy wax gis naa seen i làmb mosuma gis. Mbacke la doj. Mbacke dañ fay màggale kenn du fa bëree. màggal lañ fay def kenn du fa bëree. moom bu dee sulaar la wala moom day topp wóor nante yi wala dama am luy def wala lapin yi moo wax ñu ko te bàyyi ñi muy xas waaw noonu la demee. ne avance bu ñu ko jox fi mu bëree. bu booyoo sax bëgguma di wax moom kuy bëree moom fii wala xam nga bëri fii sa Diop 2 booy bi. su bëggee bëri fii sa Diop 2. ak lu mu bëgg a bëree moom la bu dee xaalis maa ko indi tegal ko bu dee day bëri arène booy bi pare na am na licence. fu muy jëm ci man ki daa ma daan booy ba ñëw ci man kooku sulaar la muy reewante mi ngi wax nag li ngay wax nag bu suñu bëri ñeentee bu ndayee na nga ko waxaat na nga waxaat lépp yaa ngi wax rek boobu ba léegi ñu ngi lay xaar. mais instant yii classico bi ndam nga ko de instant yii nii comme defoon nañ ko Parcelles ak Yëmbal. instant yii fu mu toll nii xanaa Yëmbal ak jàmm gën fu mu toll nii classico bu neex la. billaahi wallaahi bu ñu ko classico woon ñee duñ am dara duñ far dara xam nga classico woon ak waa Parcelles ñu far benn. am nañ benn de ñoom. waaw ñoom waa ñu far benn ñoom di nuyu wàllu armée sax waaw champion mag bi nga nuyu bu baax a baax a baax xam nga làmb noonu la. dañ ko ci ñaan ndam bu baax a baax a baax te armée pare na bu baax boo xool xam ne instant nii mi ngi waaj di préparé bu baax a baax a baax a baax mais jàmm gën bu ñu classico ak ñoom duñ am ndam billaahi petit ba grand nag bu commencé fii sa Diop 2 ah ba ci Général Malika ñoom duñ am ndam billaahi. ñu nooy neex lan moom Billy Boy fan. Billy Boy moom ku mu bëreel. samp yoo def na fi ay combat. non man mosuma gis mu bëri de am na ku ma dégg tamit muy wax naan daa essentiel bi nañ 100% ñoo ñu bëri ko maa ngi nii su bëggee ñu bëri essentiel bi. billaay moom bu nangoo xam man dama bëri suñu Diop de man. mais bu nangoo man ma bëri suñu Diop. ndax moom kooku ñoom na bëgg rek. mais noo gisee Liss Ndiago lu mu wax ne fu mu toll daa jël Diop de pour corriger ko. waaw Liss Ndiago moom instant bii nii moom lu ko war mooy mu dem entraîné yi ndax man du ma ko wax dara lu ñaaw wax dëgg yàlla ndax moom champion la war na épreuve yi làmb mais li ko war mooy mu dem entraîné yi. dëgg nga waykat bi li ma wax nee na njom na doole xoy daa ren tamaa fa ñiige lamb ren ji ku ci amul doole waaye nga xaar puus na le waaw njom refee caaxaan ndax njoma dooma doom lamb dafa metti trop. mais Diop nag mu ko gis ci lamb xam jëmul ci lamb wax dëgg yàlla di ci ay wax yi sax néew ko ci mais xam naa ne moom du sumeeku bis ba ñu koy jébbi wala ñu koy wax leen loo xam ne mooy amateur yi di waaw kon li ñu jaaxam li ko war mooy mu dem entraîné ji waaw ñu ngi koy ñaanal nag mu am tan ba jour ba mu ñëw ñu daan ko jël bu yomb mais lu mën a am daal moom wurul sax ay nekk ay détails moom na dem entraîné wu doole li nga koy xaar ndax dafa ñëwoon ñun daa juum te ñun bëgg muy bëre Diop ñu naan ay daa yomb loolu bëgg comme xale daa war a metti dara ji tuuru ji waaw loolu waaye loolu kii daa bañ loolu kii deuxième combat lan tepp R4 bi te boobu xam nga sax mënagul sax bëri ren lan xar R4 bi billaahi gars yi na ci ginnaaw ñii di jooy ñii di daanu ñii di xam
mu géré ko daan ko. li fi def Pokola. loolu lépp du Thiès. def rek loolu. waaye mbër bu ñuy fay centaine de millions mënoo bañ ko tur sa deret mënoo ko bañ. laamu jooju ma ci ñaan yàlla mooy deret ji laa fu ne mu fay jógee. deret bi fu ne. waaw fu ne R4 xarafa ñuy dem di fay ji di ñëw. bu dee moom mën na ko dékku. attention day bañ ni jàpp ko benn jàpp mu tëdd. mu yomb kenn ko jàpp benn jàpp. loolu laay bañ lu ko Ada Fass jàpp ko mu tëdd. non loolu da doon. daa nuyoo rek. loolu. daa dugg ci kër gi rek nuyoogul sax mu tëdd. loolu laay bañ. loolu laay bañ de mais moom bu dee daal ma Pokola bëgg naa sax mu bëree combat ko ma Pokola bu mel noonu mu bëree ko sa waay. ma Pokola bi. billaahi. mais boobu ñu àgg est-ce que du métti si Diop. waaye nu ñu métti Diop moo lar si mu métti ci moom loolu daa mën a nekk. tamit de moo lar si. bokk ma ba day la ñu ngi koy nuyuwaale baax suñu dëkkandoo la waaw moom yëmbal lay yeewoo ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax suñu grand bu baax la mais lamb gi daal moom lu mu gën a métti ñu gën a arrangé. mais combat pare ngeen pour Mbayar. mooy yow sa combat Diop. bii laa la waxum doon da may déglu rek sa combat Diop. gars yi fii ay 4 millions fi wala 5 millions kenn doo gis kaw tegal. wala 500 000 la ñuy teg. da ngeen teg sax 100 millions. wala 500 000 la ñuy teg. pare nan kay bi am na ñoo xam ñu ngi natt. pour xaar classe Papa Ngane gi ka commencé naa natt Papa Ngane mais taxaw ba combat bi taxawee la commencé natt dugal ci kontaaneem. ba jàmm gën moom Mbayar moom boo leen ci woowee da ngay xaar. ñun ñoo leen gën a bëgg Mbayar foofu xam na ne moom Mbayar yëmbal la fekk baax ñoom xam nañ ko fi leen doon ñëw di Mbayar see ñoom xam nañ lépp. ñu dem ba am lu ñu war a Mbayar rek. billaahi fii mbër mi sax moom Mbayar moom day teg. combat bi gànjël la de. combat bi gànjël la mbër mi day teg moom ci boppam moom mi bëre day teg man mii damay teg ñeneen dañuy teg. mais combat instant lan ngeen ci woote ak slogan bi lan la. combat bi non instant bi nag combat bi daal des ay 6 mois quoi. waaw des na de mënagul xam slogan bi li mu war a génne. xam naa bu gënee jigéen nag di nga ma jëlaat ma wax la li leen war a génne ci làmb ji. lu mu gën a jigéen waaw. mais instant 100% yëmbal bi nan la demee fu mu toll nii. 100% yëmbal gisoo ko ni mu mel daaw ñëpp a bëri daan. waaw ne suñu grand général Malika nekk suñu kanam nekk grand bu baax ay ñoom armée Aline Seyde xam nga. Bulldozer Boy Malika xam nga Rëm Pëdiña Kirikou buuba ñaari buubaay Diop. sabra ma li daal naa juum ñëpp boo ko ndey boo ko bàyyi ñëpp déggal see lu mu wax ñu def ko bu leen ñëw entraînement sax duñ ñëw waaw ñun sama noonu lay doxee nit kenn ko gideel ko fagat sal quoi dañ ko gideel bore lu mu def rek neex nañu noonu la demee waaw. sa combat gars yi koy xaar la saa. waaw man instant bi nii man loolu laa bëgg waa xur bi laa bëgg a laajal mais xam naa ne ñu ma mun ma ndax ñoom sama coow la mënul dégg ndax man comme sama ku jël sama combat da ngay xeex avant lamb dini da ngay xeex kaw tali bi da ngay xeex mais ma daal maa fi pour ñëpp nag Baye Ma Ndiaye damay bëre ak moom. Baye Ma Ndiaye. Ndigal damay bëre ak moom. Ndigal Gàkku Dë damay bëre ak moom. Gàkku ma Parcelles boo demee Tafa Mbër damay bëre ak moom. Ñang Baal damay bëre ak moom Giro Séance damay bëre ak moom. boo demee Yoof Caatu Ngéwël bàyyi ma ko fi ba jëm ba caat Poutine sax bàyyi ma ko fi. Caatu Yoof. bàyyi ma ko fi bu dee Biguène Sokh laa fi bëreel. damaa fi terminé. noonu la demee. ala gars yi xaaral xool ki rek. kii woo ji kat. waaw fi sa Diop 2 la. Fils de Diop 2. billaay waaw ñu leen waa jàmm gan ñu leen wax ngeen waaj bu baax ñoo leen si gën a bon fuuf ku sa baay am piscine nag doo fay dërëm ñun yëmbal lañ dëkk si digg ñànkatang bi barki sëñ Bamba Mbacke. Tafa Mbër bu bis ba di nga xam ne tii naa rien compris Liss Ndiago di nga xam tii naa rien compris barki sëñ booy bee leen gën a bon si lépp ñun amuñ lu ñuy tiit amuñ lu ñuy ragal barki sëñ Bamba Mbacke waa jàmm gan ku ma gis si dini naa la def lu métti man dini man maay borom barki Alxuraanu Karim ku ma fekk naa la mettre à respect billaahi wallaahi ba si déranger moomu déranger rek laa xiif nañ ma ko jox billaahi wallaahi ma jaarale ko yoon barki sëñ Bamba Mbacke bàyyi ma leen ñoom ñëpp Baye Ma Ndiaye yow góor jigéen nga yaa ngi génn di wax boobu ba tey góor jigéen bu mag. waaw nuyuwaat gars yëpp rek nuyuwaat waa diaspora bi trompeur gis naa ko muy jàppale. protéine yi xaalis bi jar xaalis bëri la jënd maa Diop avayé na ko ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax Zal borom États-Unis Serigne Touré xam nga Talla Touré. xam nga su ma limee naa jum As Ndiaye xam nga ndongo transitaire borom Géejawaay bu ko amul lu mu defal barke alxuraanu karim maam damay fay journée dama liggéey moom mooy fay journée chaque jour ndongo chaque jour mu yëf ma sama journée chaque jour ndongo aw ma fayam di ko sant bu baax a baax du nuyu gars yi ñoom sam peegar kalaate boobu ba léegi mi ngi sonn waaw billaahi baam zungale gisatuñ ko namuñu zungale ndax moom kalaate waaw du nuyu zungale international tamit bu baax a baax waaw di ko nuyu waa Sénégal yoon bi xam nga ñoom Omril Kémo xam nga Met Zo Boss xam nga Dias Thiapa bëgg waat ñëpp daal asu jinne maa ngi koy wax waa yëmbal nag wax nañ ko ba sonn mënuñ dara na sangu Diop door na ko nag del sangu ba taay mënuñ dara mi ngi nii du sangu di nuyu mag bu baax a baax
borom kër yi sedd yi xam nga di nuyu Papa Ngane joxe ba yëmbal borom nag yi àll bi yëpp jeexal na yéen bu limee daal dinaa juum waaw Sénégal bi musiba bi arène nationale bi ba keroog muy jeex dawuñu ci dara ñoom lu ñu woo rek ñu fekk si leen ci ñoom waa jàmm gën bu ñu jeexoon nañ jël suñu bakkan nga xam ñun bu leen jeexoo duñ leen mooy xaa jàngoo. la ilaha illallah ayo Moussa loolu lañ lay indiloon ak samb bu mag bi musiba arène nationale bi di wax gars yi maa ngi nuyu Fallou borom Colobane borom yére borom Diamond Choose maa ngi nuyu Fallou tamit borom téléphone bu baax yi doomu yaay booy Dakar di wax gars yi net bi gars yi day net normal chaque jour 350 chaque 10 jours bu nekk 2 personnes tekk te du net normal bu gars yi ñàkk ngeen jow waaye let's go.